ngeen jëf sama gars yi Mame Goor Diazaka laay waxal comme que moom dafa ñàkk jom dégg naa ko ci benn chaîne benn site muy wax naan doomam léegi màgg na moo tax mu retiré yu ci musique bi waxul dëgg xam na ni mënul way dara xamu ko comme li ma leen wax rek mbaxane Macky Sall la sol moo tax it foo ko gis nee na Sénégal ba Sénégal daj kenn daax ko way moom xam na ni sax li muy wax gëmu ko su tëggoon tey soirée mënul génnee 25 personnes kon li muy wax gëmu ko dégg naa ko it tamit muy saaga naan booy Sonko yi la moom gis nga nit am na loo xamante ni sooy dem ba dugg 50 ans war nga di mën a rafetal sa àdduna booy jëm mag parce que moom moo ko wax nee na am na doom boo xamante ni léegi mag la moo tax nag boo amee doom boo xam ne mag la war ngaa def ni looy waxati nga xoolaat ko Sonko wax naa la ba tàyyi que du la tontu parce que du sa morom booy Sonko yi rek mën nañ la tontu parce que yow ku yabaate nga xamuloo dara parce que boo taxee naan booy Sonko yi dañu réew yow yaa gën a réew yow mi nga xamante ni koo xamante ni 15% ci population bi voté nañ ko moo xamante ni ay kilifa lañu ay mag góor ak jigéen ñëpp ko voté ko mais amuloo benn respect booy wax sax dañuy gis ni amuloo respect ci moom parce que da nga réew gëmoo dara fii nga doon xas Macky Sall ci nguuru Abdoulaye Wade tey moom nga àndal parce que gëmoo dara parce que say waxu démb ak say waxu rey tey moo wute moo tax mérité woo sax ñu jox la respect Sonko du sa morom te du la mës a tontu loolu laa bëgg nga xam